asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Sénégal TV maa leen di nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay amati naa mbégte ak contentement di leen dalal ci suñu émission cuuraay tey nag ma indil leen waxtaan bu doy waar ndaxte ku leen xam ne wujje dafa xew rawatina nag wujje xëppante asib dóorantey ak saagantey tey nag ma indil leen thème bi nga xamante ne rek kooku ci boppam moo ko dundal boppam mais nag duma ci wéet benn yoon comme d'habitude rek dama ciy ànd ak sama naataangoo yu ñaawul yi à ma droite rek Fatou Wade gannaaw bi ma la nuyoo dalal la ci suñu plateau ma lay bàyyi rek nga nuyoo mbokku internet yi. asalaamaaleykum chers internautes yi ñuy suivre à travers Sénégal TV asalaamaaleykum Binouche asalaamaaleykum xaritu Bayam di nuyu soxna si nga xamante ne moo ñu rejoindre tey si suñu plateau. mbégte la ñuy am saa su nekk comme ni ko Binouche waxee di ànd ak yéen rek ci seen émission Cuuraay tey nag ñu indi thème boo xamante ne vraiment doy na waar waaye daal nañ leen bàyyi ñu xuus ba ci kanam Binouche. Fatou Wade jërëjëf xaritu baayam nuyoo nag sa mbokk internet yi. baada auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Chers internautes Sénégal TV maa ngi leen nuyu ñëpp ku ci nekk ci toom ak santam. Binouche nuyu naa la ak Fatou Wade di am mbégte saa su nekk di bokk ak yéen plateau bi nga xamante ne mooy Cuuraay kon nu ma koy faral di waxee à chaque fois rek ngay dëtt yi lu doyati waar. parce que pourquoi ma ne doy waar ki nga xamante ne moo ko dund wala moo fas yéene ko dund tey moom lañ ñoo bokkal plateau bi. xam naa rek fa la ñuy yemande ko suñuy kàddu di xaar ba ci kanam incha allah. xaritu baayam fay naa la soxna si na nga def. maa ngi fi rek maa ngi lay nuyu soxna si. di rafetlu toogaay bi ma toog fii tey. nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. jërëjëf. chers internautes Sénégal TV comme ni ma leen ko waxoon rek yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission cuuraay tey nag lu ñu war a waxtaan ak yéen rek du lenn lu dul kujje xëppante asib ak ñoomi seen mais ki may njëkk dalal mooy soxna si nga xamante ne moom laa dalal tey mu ñëw rek pour wax ñu histoire am nu mu fa demee ak wujjam soxna ci ñu bàyyi la nga expliquer sa histoire. waaw jërëjëf maa ngi lay nuyu. di rafetlu toogaay bi fii macha allah. sama toog fii tey xam naa lu mënul woon ñàkk la. soxna si man damaa sonn. wallaay damaa sonn. liñ naan wujje bokk wërsëg bii de du wujje bu ñu bokk wërsëg. sama wujj li ma def ci kaw suuf. moo toogoon fii di ko wax benn par benn. du ma jóg fi maa la wax li lu ma deful ci àdduna amul. def na ba sama jëkkër fi mu toll nii man lay bañ a teg bët. wallaahi maa la wax li kii li ma def ci kaw suuf sama doom yi ñëpp ñu ngi doon jàng ñenn ñu ngi université ñenn ñi sori nañ ci njàng macha allah ku ci dem ba waaj a tekki rek mu mel dañoo dem say tànk say buntu tëju amatuñu dara xale yi li ñu doon fortaatu at néew fi mu toll nii lépp ko tëju dara amatul kër ga togg gi sax léegi su ma toggee moom day mel ni dañ may ñaawal samay njaboot da ngay lekk moom nag day mel ni xam naa day foog ni dama koy def dara wala yooyu noonu waaye kii li ma def ci kaw suuf. soxna si lan la def exactement ba mu tax tey bi nga gisee suñu émission Sénégal TV nga daal di ñëw rek pour waxtaan ak askan bi. ma ne la kii daf maa liggéey ci sëriñ la ma yóbbu. dara liggéey. sëriñ la ma yóbbu bu ma duggee sama néeg man xaw ma moom nu muy def ba dugg sama néeg bu ma duggee sama néeg yenn saa yi rondaral ba wala suufu boppalaal ba noonu. dama fay fekk ay biir jën ak ay wëñ ak ma xam ne lii du neen. dëgg la. sama jëkkër guddi gi du ma yenn saa yi sax du bëgg sax fanaan ci néeg. ndeysaan. bu dugg see rek dina indi foog mu indi ay affaire xuloo yi sew xuloo yi nga xam ne doo xam fu muy jógee. loolu tayu ko man xam naa ne tayu ko. moom moo ma liggéey. téye samay doom. fi mu toll nii mën naa am doom sax mënatuma ko. te moom la. léegi yow. kii foo ma jëm ak moom ndox dafa seet. acide laa yor mu ngi nii. déet wallaay dama si koy xam. maa la ko wax kii bu ma ko deful lii rek sama xol du seet. foog ma xam soxna si déet lii acide la lii acide. samay njaboot amatuñu dara. samay njaboot ñëpp taxaw nañu. kii bu ma ko deful lii sama xol du seet foog ma fay. déet. kii dafa yàq sama àdduna yow. xaar instant yi soo ne danga koy acide kon di nga ñëw ci lu ñuy wax kujje ji nga xamante ne dañuy asetante ak di xëppante ay ndox bu tàng ay yooyu lan moo ko fi jar yow lan moo la jaral acide bi nga bëgg ko xëpp.
dëgg la yenn yi rafetul xam nga ñun jullit lañu war ñoo def yenn yi waaye nit ñi dañ lay poussé da nga xamante ni foog nga def dara doo mën a maîtriser sa bopp yenn yi soxor la ban bu ma sañoon du ma ko def lii waaye moom moo ma def lu tax moo bi di may def lii moom lan la la def exactement ba tax tey jii nga ne da nga koy fii acide doo ko bàyyi tamit maa ko jiitu ci kër gi de maay aaw moom mooy ñaareel ma nekk fa sëy bu rafet trop may sëyal sama jëkkër sëy bu rafet soxna si doo teg sa acide bi. waaw ba tey waaw ba tey waaw wax nga dëgg may sëyal sama jëkkër sëy bu rafet ñu am ñaari bant ñu dem ba mu ni léegi dafay takk deuxième femme ñaareel man xam nga yooyu yëpp man tamit damaa jàpp ni ñaareel moom ay la garaawal lu ma ko daal bokk wërsëg la rek ma jàppale ko si mu takk indi ci kër gi waaye xale ba mu dugg see ci kër gi xale bi daal mën naa ne ñaari weer la fa am commencé dem def ay affaire am mel ni dañ koo yebaale ya nga xamante ni daal bul comprendre lu ne mu def ko moom buy togg sax moom man leeru xam naa ni leer na ma ni togg gi am na lu ciy def buy togg bu yàqee dina moom daal mu ngi noonu di def ya nga xamante ni yu kenn xamul sama jëkkër na mu meloon ak man melatu ko samay doom nañ defoon amatuñ ko loolu lépp nag bu amee moom la du kenn moom la xool ma ni ma mel ni ma futee wallaay du ci man soxna si dëgguma la de du ci man ba mu ñëwee dama kaa uuf ni ñu uufee rak di ko jàppale di ko wax lu mu xamul ci jëkkëram lu mu xam ak lu mu xamul lépp ci jëkkëram ma koy jàppale di ko wax rien que pour xam jàpp def nii rek sama rakk laa nekkal war naa ko mën a jàppale loolu rek di defanteeg moom yu baax waaye moom daal daa mel ni man moom na ma génne ci kër gi rek loolu la bëgg moom naa génne ci kër gi léegi nag moom loolu la taxaw. chers internautes Sénégal TV ñun ñoo ko gisandoo gis ngeen thème bu ñu leen indi tey nit ki ci boppam moo ko dund ma leen di sonju rek ngeen jàppale ñu ci commentaire parce que kii sonn na te nee na dafa fas yéene asib wujjam ana lan moo ko fi jar man daal jàppal leen ci loolu soxna si sànq bi may waxtaan ak yow wax nga ma ci pet ne ma xale bu jigéen bi danga kaa fas yéene sotti ndox bu tàng wala soo ko deful di nga ko paase wala soo ko deful di nga ko def li nga xamante ni soo paree yow daal xam nga ne kaso moo la ciy fekk mais soo paree da ngay xaru ana lan moo la war a mën a jaral xaru boobu. li tax ma ne su ma ko defee pare damay xaru ndax su ma ko defee police ak may xaar xam naa loolu te dëkk bi dafa am yoon léegi nag ñun ñaar ñëpp ñu yem ci suñu borom kër ma rey ko pare xaru mu jeex tàkk. xaritu baayam ana lan la yàlla wax ci diggante kujje wala diggante rey ba pare nga daal di xaru pour man résoudre dara. waaw jërëjëf Binouche. xanaa fu may njëkk a commencé mooy jaaxle. parce que dama ko daan dégg. mosuma woon xam ne yii am na. existé na carrément waaye lii montré na que ne. wax dëgg neex yàlla am na ci suñu société bi. mais fi may njëkk a ñëwee mooy ci wàllum soxna. maa ngi door a comprendre lan moo tax xale jigéen ko ci ne wujju rek. fit ba tëb. dëgg donte nag xale góor yi fi nga ko jàpp mooy suñu borom moom moo nañ takk ñaar ñett ba ñeent. moom moo ñu ko digal. waaye dañoo fàtte ne ba yàlla waxee loolu. dafa ne ci kaw nga mën ko. mën ngi nag du ci poche rek. parce que poche man pour man mooy deuxième position. ful la ma nga fa. faydaa nga fa. xam ni ngay gérer sa kër ma nga fa. dëgg la ak xam ka ngay jëli ci. parce que du ma dem jëli ci koo xamante ne. lenn mën bu ñëwee sama kër. fitna la fay indi. ndax li fitna weesul ko. ndaxte boo déggee ci biir waxam neen këram jàmm rek moo fa amoon ak salaat. ba xale bu jigéen ba dugg see si biir këram. la jàmm jooju nax saay. kon xale bu góor boobu doon wuti ji beneen soxna. waroon naa xam. wala xool bu baax ka muy indi biir këram. pour paix bi nga xamante ne moo amoon seen biir kër. mën a continuer. te loolu defe naa yàlla du mën a defe naa sax loolu yàlla digaluñu ko. mooy ci fi ñu ko biir na yàllaa ñu ne ñaar ñett ba ñeent. feneen fu ma ñëwaat bi su ma déggee ci biir ay kàddoom. mi ngi ne xale bi dafa bëgg xale bi. te kii ko dégg ni mu waxee waaye ku ko gis. daanaka nga xam ne kii du xale. dëgg la mag la. kon ça veut dire bu nee xale kañ ko takkal moo ko mag fuuf. dëgg la kon xale boobu bu ñëwee. day bëgg a defanteeg moom. te kii moroomu ndayam la. te bu defanteeg moom. moom du defanteeg moom mais xale yee doomam yi mu jur moom. ñoo defanteeg seen tante. dëgg la kon boobu coow day daal di gën a jëm. xaru nag comme li ñuy wax. musta dagan te du musa dagan. ndax dañoo ne jamono yàlla jamono yénante bi lu daganul woon suñu jamono ji mu ngi fee dagan. waaye la nga xamante ne dafa araabu mënatul ñu koo daganal suñu jamono. kon xaru moom dafa xaraam. solution nag mënta ñàkk. ndax problème boo gis
solution bi ci biir. Dëgg la. amaana bu ñu xuusaatee ci biir. dinañ trouver solution yi incha allah. gis nga soxna si dama la si dolli li nga naan xale yi ñooy mujj jot rek kooku noonu gone gi loolu dëgg la ndaxte am na bis man la doon bëgg a song mais samay doom ñoo ci taxaw par yàlla sama jëkkër tombe ci waaye daa jàpp sama doom yi dóor ba ñu nemm ni leen acc bu ma gis te ngeen xeex ak seen tante di ngeen xam loolu nga foog ni rafet na waaw foofu dafa ma fay ñëwee mooy. bu fekkente ne chers internautes ñu ngi suivre suñu émission bi di Cuuraay yu topp thème yi. indi woon nañ thème bu mel noonu. dëgg la mooy ñi nga xamante ne dañuy takk seen i moromu doom. ndax bu ñu bàyyi seen i soxna ba ñu jël benn âge bi. ñu jural leen seen i doom. bu ñu takkee seen moromu doom. lii rek moo fay am. fitna parce que ñëwatul pour wujjeeg yaay yi de. mais dafay ñëw pour wujjeeg doom yi. parce que man du ma nangu sama yaay nekk mag. nga ñëw di diranteeg mbagg moom du ko faj mais man nitu doom maa koy faj. kon yow mi di borom kër bëgguloo jàmm sa kër. kon kii day delluwaat ci suñu thème boobu nga xamante ne passé woon na. dëgg la Fatou Wade si yow laay ñëw rek. Soxna Fatou dama bëgg nga xam ne rek que ne nit dafa lëndëm. nit dafa lëndëm trop te góor ñu ci bëri faraluma leen nag mais la quasi totalité des hommes am na ñu si bëri ñoo xamante ne tey amaana dem nañ takk wujju. dem nañ takkal seen jabar wujju. dem takkal seen jabar ñaareel. mais séntu ñu woon ne tey jii ñaareel bi buñ ko indee ci biir kër gi. tey problème yooyu dina ci jëm ndax yaakaar naa ne nit ku nekk boo jëlee say jéeg teg sa biir kër. wala nga jël say jéeg indi si biir kër yaakaar naa ne jàmm ak salaam ak bëgg njaboot gi yokku. moom rek nga ci jublu. mais gisoo fi benn góor boo xamante ne dafay dem dina day takk jabar rien que pour ñëw ngir lii. jigéen ñi tam am nañ si part de responsabilité bu ngand ndaxte dañuy ñëw nëbb seen jikko. mel noo xamante ne doo comprendre wala jikko joo xamante ne danga naan kii c'est la femme exceptionnelle. alors que ce n'est pas le cas. nga indi ko sa kër mu tasaare sa njaboot. soxna si li muy témoigner. dëgg la de. am na ñoo xamante ne aussi dund nañ le pire. mais tamit man li may ñëw li mu noonu laay ñëwee ci sa question rek ba tax na li ma koy wax mooy que ni kujje jarul xëpp acide. jarul yeneen yi. ndax yàllaa ngi fi. dëgg la. def na yoo xamante ne sa njaboot mënatuñu tekki ci dara. wala amaana liggéey na la dëddaale na la ak sa jëkkër parce que yooyu lañ fi nekkee xale jigéen ñi sëyatuñu maaraa lañ gëm sëriñ. dem ci sëriñ liggéey nit ki ba mu dof. wala nga liggéey ay doomam ba tax na lépp loo xamante ne dañ ciy teg rek dafay yàqu loolu pour lan ana lan moo ko fi jar. te nit ki nga fekk ko ci biir sëyam fekk ko depuis bas âge. mu nekk ak jëkkëram. ci jàmm ak salaam jël ko ay doom ñu am njaboot bu barkeel. yow bi nga xasee ba ñëw dugg ci kër gi rek. si la jàmm jooju ndax saa yi dafa yàqu pour lan. nañ leen tàppe xol yi comme ni ma ko waxee woon sànq. ñu bëggante. te bàyyi bon mais tamit soxna si li ma koy jox comme conseil. mooy que ne bu la dara jaral ci àdduna. nga ne da nga koy def lu bon. wala après nga ne da ngay dem di xaru parce que ça ne revient à rien. xoolal sa njaboot gi nga xamante ne ñoom nga jur. xoolal sa njaboot yi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo fi nekk. tey jii boo xëppee seen tànk acide. wala nga xëpp leen ndox mu tàng. wala nga xëpp leen police ñëw jël la ñoom ñu jaaxle. ana ci ban yaay nee na day xaru. waaw te bu xaroo sax police bu ko ñëwee jëse wala mu xaru. njabootam ci ban yaay la ñuy wéeru. te tey yaa mën a appuyer sa njaboot. man daal sama sañoon dama la koy ñaan rek lépp loo jàpp. nga bàyyi ko ndax kujje jaru yenn yi. fii nit ku nekk lépp loo def ci kaw suuf gi. yàlla tey jii xaaratu àllaaxira de mu fay dala koy won ci saa si nga gis. te lépp lu mu la def ci lu bon. amaana giñ naa kene dina ko gis. kon nag jarul yu bon. am na solo jarul yu bon Fatou Wade chers internautes Sénégal TV yéen a ngi seen émission cuuraay ak seen mbokk Binuche thème bu ñu fi indi woon rek du dara lu xëppante acide entre kujje soxna si yow laay dellu si ba tey bi nga demee sa kër xool sa suufu njëgënaay wala xool sa ron lal ñu liggéey la mooy ay béjjën ak yu kenn xamul noo ko dundee loolu. est-ce que yow leer na leen ne moom moo ko def wala. man loolu leer na ma ni moom la ndaxte kër gi ñun doo nga fa dekk à part man ak moom suñu jëkkër lu fa yoon lay liggéey ak xale yi dañuy jàngi man ak moom kese ñoo nekk ca kër gi loolu daf may leer ni moom la waaw moom kese moo mën a def loolu ci sama néeg moom kese la loolu moom leer na ma amul sax sikki sax. su ma déggee say wax yow ba tey yaa ngi appuyé ni di nga ko xëpp ndox bu tàng mbaa nga acide kanamam mu yàqu. baa nga tuur ko gom mu dee soo paree yow nga xaru parce que ni ma déggee ci say wax mooy maanaam da nga pare pour rey ko yow soo koy xaru.
waaw dëgg la loolu moo nekkoon sama xol parce que xam nga nit fu muy toll doo mën a téye sa bopp yenn yi ñu lay def day metti sa xol ba fayu rek ngay gis instant yooyu nag meroon naa mer nga xamante ni. mais gisoo fay bi dafa exagéré parce que fay bi mënoo nga ko yóbbu ci sëriñ mbaa nga yàqu ko mbaa mais dem bay envisager rey nit pour fayu est-ce que gisoo ne c'est extra maanaam dafa jéggi dayo daal. waaw parce que kii bu ma ko defoon leneen yu yomb yooyu. du baax day parce que day ñëwaat kon di defarwaat rek. naa ko def la nga xamante ni giiru dundam day yàqu. mu jeex ak benn yoon. yow lan moo la inspiré ba nga jël acide di ko def ci ay bouteilles fas yéene ko danga ko doon piis wala jot nga ko piis moom wala nan nga ko jot nga ko acide wala jotoo ko acide. waaw dama xam ne acide bu ma ni ma ko jëndi noonu ci bouteille bu ma ko téyee ñëpp dañuy xam ne acide laa yor acide ñëpp xàmme nañ ma ne xaaral ma jël sama bouteille parfum sotti ko ci tëj ko da war naroon bu génnee rek man ko tëj ci kanam gi piis ko ba kanam gi yëpp yàqu mu xam ne lépp dëgg xaritu baayam man fu mu ne nii damaa waaru chers internetu Sénégal TV bu leen ñu bàyyee noonu ci neen ñu ngi xaar seen contribution ci suñu émission tey ndaxte lii dafa doy waar mer ba nar a jël sa wujju rey ko ba pare ensuite nga xaru dégg naa fi bu ne mais bu mel nii dégguma ko fi xaritu baayam nañ dem ci loolu. waaw man fi may ñëwaatee tuuti may faawaat sànq lu mu wax. wax lu am solo. mais xale bu góor bi nga xamante ne dafa jug dañ takki soxna. coow wala dara taxu koo jóg. mais damay faral di dégg ñuy wax leen. xam nga góor ñi léegi xamatuñu fi ñu dugg wala boog duggutuñu fa ñu war a dugg. dëgg na parce que dañoo ne en général booy wut soxna utal goro ba pare. c'est rare nga gis jigéen yoo xamante ne ndeyam liggéey na macha allah nekk muñkat nekk patante. jur doom ju yaafus. dëgg la wala doom ju du sëy. mais ñun léegi dañuy tase ci mbedd yi. choix bi wala def nangam ak sangam takk donc lu ne la ñu dugal suñu biir kër yi. foofu te damay wax xale yu góor yi suñu mbokku góor yi suñu papa yi. suñu frères yi ñu bàyyi xel ci bu baax ñi nga xamante ñoom la ñuy jël di ko dugal surtout ñi nga xamante dañuy ut 2e ou 3e ba 4e femme suñu fa mënul ñàkk xoolal bu baax parce que li gën a bon mooy yow nga fexe moom sa famille ba pare am keneen koo xamante ne day jógee ci àll bi ñëw yàqale sa famille loolu defe naa kii la comment dire yàqu-yàqu bu rëy la parce que nit ku nekk da ngay ñaan bés booy def sa famille mu nekk famille boo xam ne ñu def benn bolok ñu suude la ñuy doon waaye ñaanoo yàlla am famille boo xam ne kii dafay jaani kee jaanee te kii li mu wax loolu lay firnde sànq mi ngi wax naan muñ dafa am frontière suguma fan la muñ amee frontière parce que defe naa si yonent yàlla Muhammad moo gën te lu ne dund na ko mais xanaa lan mooy wujje ma dama bëgg a xam lan mooy wujje parce que mënuma comprendre yonent bi ñaata soxna la yoroon te ñëpp ci benn kër lañ nekkoon kii portama ngi ni kii portama ngi ni kii portama ngi te li ci gën a garaaw ay xale ki mag yëpp la boole woon te jàmm rek la daan am këram mosuta am ay ci biir këram kon defe naa ñun ay ñoo ko jël teg ko suñu bopp ñun dañoo war a xëppante acide te loolu dañ ko war a génne si suñu bopp bi xëppante acide pour lan après rek ngay yàqu fii tëj la prison fii loolu dara jar ko parce que man je me pose la question parce que je mënuma comprendre xale bu jigéen dafa xëy nii rek ne moom dafa fas yéene bon yàq ay doomu jàmm mais moom lan la ko def ba kooku tey jii mu bu ko def li mu ko def loolu tam question la man dama bëgg a xam yow lan nga def sa wujju lan nga jotee ak moom wala yow danga koo bund xataa wala lan nga war a mën a def lan nga ko war a mën a def ba moom mu fasee moom def la yu bon yi yëpp parce que yow moom li mu def rek nga wax mais yow li nga def li tam waxoo ko de wala li ko sa jëkkër def la man de xawma sama jëkkër lu moo def te leer na man def ko dara man tamit defuma ko dara ndax ba mu ñëwee ci kër gi ba léegi jàmm lañ sékk balaa muy indi tànk bukki mi yii jàmm daal lañ sékki woon ca kër ga waaw ma koy jàppale mu may jàppale kuy dem sa morom ni maa ngi dem fii buy dem tàggoo su may dem tàggoo ñuy jàppalante di dimbalante waaye mu jikki-jikki rek 2 mois 3 mois muy mel ni daal seen waa kër xaw ma ay xaritam ñoo ko changé ni ko kii dalaa bëgg a jël bu njëkk ak xam naa rek xam nga seen affaire yooyu ñuy wax di la conseil yu bon yooyu xarit yu bon yooyu ñuy àndal loolu moo yàq xelam ba mu foog ni man nii dama koo bëgg a xëcc ba yéeg ci kawam wala affaire yooyu noonu damaa bëgg a jaar ci kawam jàll tekk demeewul noonu dama ko doon dimbali rek ndax maa jiitu ci kër gi war naa ko mën a def sama rakk mais xarit yu bon ñoo ko yóbbu ci lii naan ko sa wujj bi baaxul mais ni nga comprendre sa borom ka ba nga ni moom deful nangam te yow ne nga sa wujj kon li muy def tayu ko pourquoi pas yow doo ko woo jéem koo delloo si balaa parce que man xam nga laa mënut a comprendre ne nga yow da ngay dugg sa biir néeg dafa fekk ay liggéey mais yow ana sa vigilance bu woo mën a di test bi yoon test néeg yaa ngi dégg
tant que ni nga dañuy liggéey pourquoi bu la boole toggalee yow ngay lekk te yow boo mais xaritu baay ñun tàmmuñu tëj ñun suñu kër foofu déedéet ñun suñu kër foofu sax dañoo tàmmul tëj kenn du tëj noonu rek ngay bàyyi kuy dem da ngay bàyyi noonu parce que bu dee ay armoire yooyu mën nga tëj caabi yóbbu mais buntu néeg bi da ngay bàyyi noonu doo tëj saal yeeg yëpp da ngay bàyyi noonu parce que ku nekk wóolu nga am nga kii ba nga xamante ni du question wóolu gu ëpp sax mais tàmmalu ñu tëj kër ga loolu la ñuy bàyyi yëpp suñu jëkkër noonu lay bàyyi daal di génn dem ñun tamit noonu la ñuy bàyyi waaw léegi moom nag moom ba ma ñëwee commencé gis yooyu ci laa tamit am recul ci moom parce que gis naa muy def ay affaire ci néeg beeg yooyu xam naa ne moom la ndaxte xale yi dañuy jàng sama jëkkër liggéey man ma dem marché ku fay def jeex na léegi yow da nga dem seetlu ñu ne la moom la wala yow sa propre interprétation rek nga jël teg ko ne ko moom la wala yow ci lan nga basé wu ba ne moom mooy def yooyu liggéey yooyu moom dañ koo gis xam nga nit booy def lu bon yàlla da lay weer sàmm bëccëgu ndar kam daa am ku ma doon seet di ñëw ca kër ga bi muy ñëw nag tombeeg moom mu ngi génn néegam yor ak mbuus bi mu yoree mbuus yor na benn biy jël ci suuf di dugg sama néeg léegi ba muy dugg foofu ci la ko kooku di ma seet si da jeg moom ni ko ana diw mu ni ko diw de daa dem marché mu ni ko dama ko doon seere dama ko doon jox natt tey daal di dem léegi après ma kooku ba mu demee man bu ma ñëwee ba jour natt ba ca la may soog a wax loolu li ma man de keroog gis naa sa kër lu ma jaaxal ndax su guddi ba mu ma gisee sax daa tiit ma ne ko luy loolu mu ni ma man de bii jën laa ko gis mu yor ak benn mbuus xaw ma lu mu def ci mbuus ma nag waaye moom loolu moom umpale naa ko mais sa néeg la dugg ma ne ko mu ni ma waaw après ci laa ñëw bi ñu jógee tour ba ma vérifié néeg bi di xool néeg bi man daal ba yëkkati lal bi matelas bi gis ko ci kii ba béjjën ak i fiir moom daal lu ne lu kenn xamul ma gis ko foofu ma xam ne kii nag lu bon la ma naral indiwul jàmm. dëgg la léegi yow est-ce que bi nga gisee loolu waxtaan nga ci ak sa borom kër wala waxtaanoo ci ak sa borom kër. bañaa waxtaan ak moom muy mel ni ci moom lañ jiitu mu naan ma bàyyi ñaaw njort baaxul bàyyi li ngay wax lii est-ce que du xale yi ñoo fi nekkoon doon foofu wan nga ko est-ce que wan naa ko mu ni ma bàyyi ñaaw njort lu la leer ni moom la lii mën na nekk sax ay ngul comme amoon daal ay affaire yu naqasaay yi kenn xamul wax da nga xam ne aw tegul fenn amul boobu amul genn naan ma lii bàyyi ñaaw njort du moom ak affaire yooyu noonu ma bàyyi noonu xam li ma xam rek te xam ni kii léegi yéen gannaaw ba nga xamante ni seen kër amul tëj buntu amul tëj fenêtre amul tëj dara. mais yow ba loolu amee. poussé la ngay tëj. dama doon tëj kay. poussé la ngay éviter ay lekkam. am kay yow tamit. léegi man li may laaj mooy sa jëkkër am na moyen wala amul moyen c'est-à-dire bañ leen a boole ci benn kër yow nga jéem a xool noo génn ca kër ga seet ngeen séparé bi. loolu moom est-ce que sama jëkkër dina ko mën waaw loolu mooy problème bi est-ce que dina ko mën def kii kër. xaritu baay man fi mu bëgg ñu ñëw carrément mooy dafa wax benn wax man bi ma tiital parce que fi ma toog nii ba tey sama fit dalul parce que dafa tudd rey dafa ne day rey xaru kon moom fi mu toog nii mi ngi pare pour rey man rey boobu laa bëgg ñu wax ci parce que lii dafa garaaw xam nga ku tudd ba ne rey kooku sa fit du dal man franchement pare sama xel dalul ci moom parce que tudd na ba ne day rey wujj bi bu pare moom day xaru ci loolu daal laa bëgg ñu ñëw. ba en fait man dama yaakaar ne léegi da ko wax nii rek. nit bu tiitee wala bu jaaxle lu ne da koy wax. gis nañ fi nit koo xamante day wax lu ne. dëgg la waaw mu génn ci du woon man. moo tax ñu naan nit ki wax bal la. balaa nga kaa wax réfléchiral bu baax. dëgg la man je pense que ni bu doon rey ñoo toog fii tey. parce que nit ki sooy def dara. pour lu bon doo tàggoo da ngay jékki-jékki rek def. xaritu baayam kii bu mu koy indi. nee na këram lay jóge directement di ñëw mais su dajee woon ak moom dina ko def. du ko def. waxam rek la yor. parce que bu ko doon def. xam na fa mu koy fekk ci. mais je pense que avec li nga xamante ne moom lañ ci fas yéene wax tey jii. ak li nga xamante ne waa Sénégal TV bu ñu seetaanee dinañ bind seen commentaire peut-être. incha allah dina ko gën a motiver. mu xool li muy def. pour man daal. rey du solution. parce que soo reyee sa bopp. yow gën ngaa indi say doom complication parce que. fan la ñu amati si kaw suuf. dëgg la ndax seen papa peut-être que dootu leen talati ñoom. kon je pense que ni. franchement baal loolu moom. du sax xel. waaw bu sax xel. Fatou Wade ban conseil ngay joxe ak nooy tàggatoo waaye sa mot de la fin. vraiment am na lu may yem tey trop vraiment.
parce que musuma yaakaar ne nit nekk na à ce point ba fekk une famille boo xamante ne vraiment c'est soudé une famille boo xamante ne ñoo ngi doon dund ci jàmm en parfaite harmonie nga daal di ñëw daal di koy yàq carrément te loolu boo xoolee ñi koy teg seen bopp góor ñi la parce que Soxna Fatou souligné xaritu baayam souligné na ko sànq muy que ne góor ñi dañoo xamatul fan nañuy teg seen tànk xamatuñu fan nañuy takkee mais aussi des fois di nga dugg ci nit wóolu ko trop yaakaar ne carrément c'est la bonne personne moom nga tasel alors que c'est pas la bonne personne parce que nit a lëndëm muy góor di jigéen dañu toll ci jamono boo xamante ne nit dafa lëndëm ba mënoo canaliser kenn di wut foo xamante ne foofu nga koy teg di wax rek soxna si nekk lépp loo xamante ne jàpp na ko actuellement ci xolam parce que sànq ba tey xol lay waxee man maa ngi koy xool rek sànq ba tey parce que dama tiit dama xamul lan lay wax sànq ba tey maa ngi koy xool rek di ko wax ne la soxna si lépp loo jàpp nga lawaat ci àdduna nga bàyyi ko bu mun a jaral ngay dem di ko def lu bon wala di ko sotti acide wala di ko lii bu fi nekk sax di liggéeyante bàyyi ko rek ak borom bët bu rëy bi te xam ne bés dina ñëw lépp lu waay rend si sa loxo lay nàcc lépp loo xamante ne nit def na ko moroomam de manière volontaire yàlla dina la ko fay ba ci 15 ma bëgg rek lépp loo jàpp nga la waay nga bàyyi ko di wax internet yi ñuy seetaan à travers Sénégal TV nañu jàppale soxna si te apporter ñu ay commentaires ndax mu mën a bàyyi décision bi nga xamante ne ni jël na ko taxaw terminé dafay rey ki nga xamante ne mooy ko jéem di am mbégte ak contentement doon na participer si émission bi nga xamante ne mooy Cuuraay di leen nuyu yéen ñëpp asalaamaaleykum waaleykum salaam Fatou Wade xaritu baayam luy sa mot de la fin ban solution nga koy apporter waaw xanaa solution bi ñu koy wax nag mooy li nga xamante ni moom la Fawad wax parce que li mu wax mënuma cee teggi virgule ndax macha allah ëmb na thème bi yëpp comme lu ñuy wax rek moom li mu wax sànq wujju bokk wërsëg la mais lii xamatuma lan leen nuroon xanaa di wax rek xale góor ñu xëpp waa seen bët yi bu baax xool bu baax fan ñuy dugg xale jigéen tam am na yoo xamante ne jaru ko bu duggee ci kër fekk ñu nekk famille nekk benn di xàccandoo di durandoo ana lu gën a neex ko ñëw feddali loolu waaye ñoo di yàq ba dama yaakaar ne dañoo fàtte ne yowmal xiyaam am na comme li ñuy wax ne dañoo yaakaar ne yowmal xiyaam dafa sore te fekk soreetu nit ñi nee ñuy seen dañuy xëy rek ñu ne yowmal xiyaam taxaw parce que pourquoi wax loolu ku dee sa yowmal xiyaam taxaw na léegi lii dafa gaaw kon defe naa yuy ñaawee xaju fi dañ delluwaat suñu bopp ci yàlla dañ delluwaat suñu xel aussi ci yàlla say wujje jaru yéen ñi ndax wujje ni ñuy wax rek bokk wërsëg la di wax rek soxna si koy ñaanal moom yàlla may ko dolli ko xolu muñ c'est très important parce que nit ki yàlla bu la mayee xolu muñ rek lu ñëw danga koy xajoo mais soo amul xolu muñ rek lu ñëw doo ko mën a xajoo di la wax rek lépp loo xamante ne jàpp nga bàyyi soxna si luy sa mot de la fin li may wax rek kii moom li ma bëgg a def ni fekk def moom sama xol bi li si nekk du génn la kii ray ko ray bopp rek mbir mi jeex di la remercier jërëjëf fi mu toll daal sama xol jeex na jërëjëf daal maa ngi rafetlu émission bi trop jërëjëf kii moom ray rek. chers internautes Sénégal TV ñun ñoo ko déggandoo moom lu nekk ci xol bi instant bi mi ngi ci neen du dañ mukk da koy rey kon ma leen di wax ne rek wujje yaakaar naa ne jarul yenn yi kon nañu xalaataat bu baax lu ñuy def suñu àdduna parce que liggéeyante bi amul solo yàllaa ngi suñu kanam tey dama leen di wax ne rek ne àdduna amul benn solo kon xëppante acide def lu ñaawoo daf ko fay jarul parce que suba moo tax. Chers internautes du Sénégal TV l'émission tire à sa fin li lañ leen indiloon ci seen émission cuuraay lu duuf ci nag li lépp xajul ci cin li bu amee ay mots yu blessant na ngeen ñu baal du woon suñu intention rek mooy ngeen di bég saa su ne kon ma leen di jox dig daje ci yeneen i émission ak yeneen i thème ak seen mbokk Binouche ma leen di wax nag ñu ngi leen di xaar ci seen commentaire solution la ñu bëgg pour lii parce que rey dafa diis ma leen di jox dig daje incha allah.